abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata fukki fan ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teet rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma gindi te jubal ma. yow yàlla maa ngi lay ñaan ak gindiku akum njub. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne ba ñu jàllee dex ga moom taaluuta ak ña gëm te ànd ak moom ñu ne amuñu tey kàttan gu du xeexeek jaaluuta ak i xarekatam. ña gëm ne danañu dajeek seen borom wax ne bariwaana mbooloo mu néew not mbooloo mu bari te it yàlla ànd naag way muñ ña. suratul baqara aaya 200 فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci nun koo xam ne du yërëm sunuy ndaw te xamul àqi sunuy mag. xadiis bi Abu Daawud génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirana. axrajahu Abu Daawud. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. tisbaar 13h31 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h46 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.